te ku wax benn kàddu duma leen. Xaalid ne bu leen salit muñ leen li wóor te wér moo di yàlla dinañu dikkal ndimbalam. mu ngoog nee nañu gaañi mbugal leen ku leen neex waaye muñ rek ngeen di dajel fii. Abu Jahlin tëkku na leen Ibnu Buaysa ne ko loo def rek fàttalikul ne man Zalim mooy sama baay Adi mooy sama mag. kon nag jullit ñi ànd nañoo ak jàmm génn. mu ngoog nee na dugg leen ak seen jaasi ku bañ caw leen ku nangu xëcc leen mu ñëw. loolu la Abu Jahlin wax. ولم يستمع لجواب محمد على سؤاله عن الروح. علمتم بماذا أجاب محمد بعد mag ñi ñu ngi wax question yi yahud yi indi. mu ngoog question bi moo doon lan mooy ruu alxuraan jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla jox yonent Yàlla Muhammad tont ne ko waxal ni quli ruuhu min amri rabbi. loolu nag la yéefar yi di reetaan naan ndekete moom xamul te loolu mooy liy dëgg moo dina ruu ci boppam benn doomu aadama xamul ci lan lañ ko composé benn doomu aadama xamul yi tamit fan la ruu nekk ci nit dëgg-dëgg. kon booy laaj loo xam ni sa xam-xam yeggu fa yàlla bu leen ne mbir ma yem ca foofa ndax xajul ci sam xel kon loola mooy tontu lu wér mu ne qul ruux min amri rabbi. mag ñaa ngay reetaan ak mokke ci li yonent bi wax. مهما جاءكم محمد بقول فما أرى شأنكم وإياه إلا إلى خلاف ورفض على أي حال. mu ngoog kii tamit nee na li am moo di ne jamono bu nekk Muhammad lu mu wax rek juyoo ak xuloo day daal di am ndax duñu d'accord ak moom ci ay wax ndax d'accorduñu ak moom ci ay pas-pas. فهي من أمر من إذا أجيبوني. góor gu baax googu toog tey yéefar Nadir ibnu Xaaris nee na Muhammad li mu wax ne quli ruux min amri rabbi ruu ci loxo yàlla la nekk ngeen di ree dama leen di laaj waaw ci loxo kan la nekk yéen ñii ree. ah Abu Sufyaan ne ko yow Abal Walid yow saggan nga lool yow dafa mel ni ci suñu biir nga nekk waaye nag Muhammad nga gën a àndal. mu ne waaw kañ moom Abu Sufyaan nee na Muhammad dal njabar na suñu waa ji def na ci moom loo xam ni moo tax day ñëw ba fii di d'accord ak Muhammad. Abu Jahlin a ngoog Abu Jahlin nee na gaañi bonne nouvelle moo di lan jàpp nañu ñu bari ci jullit ñi tëj leen. ah ñu ne ko waaw ñi nga jàpp ndax ñi ngi ci diiney Muhammad mu ne waaw waaw ñëpp a ngi ci. maa leen caw takk leen jëng leen teg leen ci naaj bu tàng bi ba ba ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kii nga xam ni mooy Abal Walid nee na gaañ ñi ñu jàpp sax nañu yónnee seeni mbokk te ku ñu jàpp bala la fii sa mbokk di jële di nga joxe xaalis. kii itam daal di ne nii gaa ñi def day ba ñu jàpp leen yeew leen bu ñu ko mënoon def Muhammad dana neex lool. Abu Sufyaan daal di ne ak a jafe nee na man day damay yéemu ci mbiru Muhammad waaw ndax dëgg-dëgg alquran day wàcc ci moom jóge ci yàlla mbir mu yéeme la. mu ne man li ma ci jaaxal moo di Muhammad mais demewul noonu ci wàllu alal Muhammad yi tamit du moo fi gën ci réew mi kon bu yàlla bàyyee ñaari dëkk yoo xam ni siiwoon na lool ñaari nit ñu am maanaa fa nekkoon te mooy Nuaym ibnu Mas'ud ak Walid ibnu Mughira joxuñu ko alquran joxuñu leen alquran ñu ñëw di ko jox Muhammad ñun loolu daf ñuy jaaxal. waa ji itam ne man jaaxal na ma Muhammad moom dafa ñëw fekk fi juróom-benn téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk ñëpp mu ne nañ leen éliminer saxal fi benn yàlla waaye lu benn mën juróom-benn fukk ko ndax mu ne man looloo ma jaaxal. mu ne leen ndax lii Muhammad indi du sànq xel
Abu Jahlin ne ko yow Uqbata ibn Abi Muhayt yaa fi ëpp xam-xam tey tamit loo xamul kenn du ko xam yow ak Nadir ibnu Haris mu ngoog التي ما كانت ذلك إلا ترضية له حين حضر الطعام في بيتي mu ne ko yow day amuloo sax loo wax moo di ne da nga doon wax Muhammad lu ko neex góor gi di dañal boppam naan déet ku la invité nag këram kat nga lekk ba suur war koo wax lu mu neex lu ko neex Muhammad te ñu invité woon ñun ñeent fukki nit wax ju neex jama ko waxoon wanewul ne man dama koo gëm فخلوا بين محمد وبين ما هو فيه ah góor gi nee na إن تصبه العرب فقد كفيتم bàyyi leen mag Muhammad العرب فملكه ملككم وعزه عزكم danaa taxaw ci ay mbiram ndax li mu bëgg lii rek la bëgg a nekk buur ci seen kaw bëgg a nekk li nga xam ni moom la bëgg ah Abu Jahlin ne Abal Walid yow yaa ngi bëgg a sangu boo nee ñu bàyyi leen Muhammad loolu kenn mënu koo dégg ndax Muhammad lépp lu mu yëngal rek dafa nar a yàq suñu yëf kon nag ñun ci suñu bopp ñoo war a fagaru kon nag bàyyi leen ko mu nekk ci jàmm bàyyi leen ko mu wax li muy wax te yéen ngeen jàpp li ngeen jàpp loolu du wax kon nag gis ngeen ni ci biir Quraysin xuloo baa nga fa ne gañ lépp ci mbiru Muhammad alayhi salaatu wasalaam أردت أن أخلو إليك أنت يا خالد بن سعيد لأنك سيد في قومك بني عبد شمس هذا هو الكبر lu leer هذا هو الكبر الذي يحول بين العبد وربه waa ji ne ko والله ما لعن إبليس ولا li gënoon a rafet moo di nga dem ca yonente ba déglu حين أبى أن يسجد gis لآدم comme que bañ ngaa dem déglu ju rek da nga rëy روح التواضع kon nag والرفق rëy ñun suñu diine def ko bañ ndax suñu diine dafa bëgg nit ku woyof nit ku yomba ay mbir ndax zalim يا خالد doom ji mu jur ku rëy la te addi yu moom nee na bëggul بك إلى دين محمد ñëw fekk ci diine Muhammad jooju le diine yàlla la waaye moom diinu Muhammad la ko tudde fekk fa ay baadoola fekk fa ñu amul dara nee na loolu لا rus na يكاد المرء يبصر فيها كفة فبينما أنا كذلك إذا بنور يخرج kii nga xam ne nag moo di Khalid ibnu Saïd يعلو في السماء addi yu laaj ko yow lu la dugal ci diine Muhammad mu nettali mu ne man dama tëddoon benn guddi ba ci yàgg ma gént màkk yépp lëndëm ba ci قصصت yàgg رؤياي على أخي am benn leer gu ñëw leeral fi lëndëmoon فذكر yépp أن النور قد خرج من bi ma زمزم génn bi nga xamee ni nag yeewu naa فقال وزمزم ma dal di dem fu nekk ma gëlëm di laajte فقلت بلى ba yegg si ci yonent bi nettali ko sama gént te booba nekk mu jullit man Khalid رسول الله ma ni ko lii laa gént màkk yépp ñuul kukk ak lëndëm am leer gu dikk rek fay leeral mag وأنا رسول الله yonent bi ne ma فأسلمت man maay borom leer googu kon man la Khalid nee nag ci loolu laa jébbaloo ci laa nekk ci lislaam أنبئني يا خالد addi na ko wax ma أنت امرؤ تكتب nee na ko فهل عندك الصحائف من القرآن bu fekkee ni lii moo la dugal ci lislaam ndax am nga foo bind waxu yàlla لي ما عندك alquran من هذه الصحائف ndax man bëggoon naa gis fenn fu ñu bind waxu yàlla maanaam ay këyit yuñ ko bind loolu la addi yu bëgg a xam ñu bàyyi xel ci addi ci wàllu xel ak ci xalaat lay sukkandikoo waaye ba tey duggagul ci lislaam تورط في تصديقه أو تكذيبه ah addi ne ko حتى man day fi mu nekk weddiwuma li mu amet yore waaye gëmuma ko سمعت شيئا léegi nag dama bëgg rek boo amee ay téere wala kaamil wala boog lenn ci ay kayit yu ñu bind ndax alxuraan jeexagul mi ngi wàcc ما أدري nga won ma ko كيف يكون في قومه من البلغاء والخطباء ah والشعراء Saïd daal di ne ko nii danaa la ko jox بهذا القرآن waaye nag يتحداهم am بالعجز na lu ma jaaxal moo di ne yow sa xel mi ni mu ñëwee lu la teree dugg ci lislaam addi daal di ne man tamit am na lu ma jaaxal وإن التحدي yéen ni ngeen yeewoo yéen arab yi ولكن bari ay woykat bari ay jàngkat naka la ñu fexe ba alquran di wàcc te amaguñu wax du ko féete kaw man loolu jaaxal na ma kon dafa mel ni ki alquran كيف لم dafa يعلم ñëw léew toog xelum doomu aadama وهم لا ينامون ba dominer ko ba not ko ba وهو لا mënatul يستطيع indi lu ni أن mel يفهم هذا القرآن ah addi yu jaaxle ويدعي أنه حجته loolu moo tax addi yu dal di ne man am na lu ma gën a jaaxal بل moo dina بسهولة arab yi ni ñu baree jàngkat رغم حرصهم mënuñoo wax sax lu tol ni ki benn saar
إنك امرؤ ذو bu dul عقل alquran ورأي عادي. te ñu war koo mën a وإن كلامك لا dëkke يقنعني alquran بإسلامك. ngir li ñu wax gën a rafet alquran loolu sax mënuñu ko ak li ñuy bari woykat ak li ñuy bari عند jàngkat. زمزم ومعي صحائف من القرآن. ah Xaalid ne ko kon nag li nga xam ni moom nga ma laajoon daal dinaa la wax ni dana mën a nekk danaa fexe اكتم علي ba ay këyit yu ñu bind alquran te wàcce gum ma wan la ko Adiyu ak rëy gi ne ko في قريش ولا في قوم dama bëgg boo ma koy won محمد na nga ko nëbb bu kenn xam ni man mii maa ngi ñëw di gëstu diine Muhammad bu ko kenn xam bu ñu dajee ca Kaaba ga bul ma jëkk tudd bàyyi rek man dinaa seet nan lay waxee ak yow ba nga wax ma lan moo ñëw ci alquran ndax Adiyu borom xel la. Zalima nga قد kon غلبت عقيل. ومن عقيلة؟ عقيلة العجوز إحدى نساء جدك. Zalim ak i doomam ba tey ca jikkoom لقد ja جاوزت 90 من عمرها. léegi ولو عمرت في li ko doomam yi di nekk lii yëpp ألف génnul سنة problème mu këram te moo di Zalim bari na ay jabar waaye Zalim yi tamit bari na ay doom لو سكت ci limu ay jabar ci li nga xamee ni wax na ko moom Zalim nee na dëkk bi junniy jabar a ngi fi te moo leen moom loolu nag bu ngeen ko déggee ca aada yooyu amoon bi lislaam laata ñëw moo di ne woon boo ëppee doole nit duma ko nangu jabaram boo duggee réew toj ko jël jigéen ña def ci say arem def ci say berkelle góor ña nga def leen jaam mbaa ñu tapp leen ci lu mel noonu nag ci la baayu Zalim mi nekkoon bi ñuy tudde Adi ci mu dippee doomam ji ah loolu nag moom la ko doomam yu mag yi doon wax di ko xabaaral ak di ko won عرائسنا للقبر بين عرائس يسقن إلينا ما لهن suñu doole ak suñu kattan ak suñu fit ak suñu njàmbaar may nañu lépp lu ñu bëgg rek ci wàll googu daal di koy am jàpp ay prisonnière ay jigéen yu ñu jar-jar indi leen ñu def leen ay jabar mbaa ñu def leen ay jaam هؤلاء نؤويهن إعالة وسترا لعوراتنا mu nga kon doom ji لسنا مغنما mu ngi bàkku ci kanamu doom ji ci wax li nga xamee ni moo di li mu mën ci dundam li mu mën ci am-am li mu mën yi tamit ci kattan ak ci mën koo yore jigéen ñi من السلاح mais li muy yoree jigéen ñi ak ñi nekk fii ñëpp te nekk ci suufu dooleem ak ci suufu waawam weesuwul am doole weesuwul am kattan di dal ci seen kaw سترا لعوراتنا waxtaan wi yëpp كيف لا تحصي génnul loolu nga xamee ni moom la Zalim di wax ndax xam ngeen Zalim كشف لسترك ñu mel ni ki Zalim bari woon nañu bi lislaam laata ñëw te moo di jamono jooju ku ëppoon sa moroom doole rek duma jamono jooju ku bari woon ay doom لك إذا bari woon ay mbokk تذكر بهيسة lépp loo xam ne rek أنجبت لك yow bëggoon nga ko فاتك dina منذ dina أيام. am وقد لبستها بين هؤلاء doomam ji tamit mi ngi koy wax mbir mi nga xamee ni moom la Zalim di bañ a dégg te mooy lu aju ca ndaw soosu ñuy tuddee ما أحسب Buhaysa mooy soxna si nga xam ni Zalim ba muy tàmbaleek moom doom ju mu musaan am di jigéen mu rey المرأة جمعت waaye yi tamit mu ngi bàyyi xel yi tamit ci doomu soxna soosa ñu tudde ko Ibnu Buhaysa بأهلها ndax Ibnu Buhaysa mooma moo sonn ci biir kër Zalim sonn ci kanamu doomi baayam ba mu jaral ko mu daw màkk di tumurank di tël-tëli ba mu jigi mu dégg diine ju bees ju xew muy diine lislaam mu dem déglu am lu ko ci doy mu tuub kookuy tamit waxtaan wi am na ci wàll ci diggante Zalim mi ak doom لا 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 قد تذكرت الآن جاءت إلي ها هنا واستأذنتني في الرحيل إلى مكة mu ngoog nee na لتبحث عن ابنها هناك ولتحج البيت nee na jabaram ji nga xamee ni moo di soxna soosu di Buhaysa لا يجرؤ امرؤ ولا moom امرأة génnul في dëkk كنفي bi ci lu dul xam-xamam kon ñëw na ba fii تجاوز عن أمري tàggu ko ñëw na ba fii wax ko fa mu jëm te mooy dem Makka seeti doomam jooju muy Ibnu Buhaysa léegi nag ñu dem ca Makka fii nag هذا أعرفه. moom ngeen هذا خاتم gis ne مولاي أبي الحكم. li ñu yor kàggu la واقما te moo di bu alquran Musa wàcc فأنت نائب عن la ca jotoon a wàcc jullit ñi gëm yàlla daan nañu ko bind ci ay kayit nëbb daan nañu ko bind ci ay doj
daan nañ ko bind yi tamit ci ay tuusi tàndar هيا انطلقي. jullit ñi nag هيا انطلق. gisoon ngeen ci film yi weesu dañ leen a jàppoon fekkoon leen ci daarul arqam ibnu abil arqam sonnal leen te mooy kër giñ doon nëbbu di woote هيا ku góor kooku mooy ibnu bu aysa te ñi jàpp loxo bi xam ngeen ni mooy zinnira ارحمني يا بني. soxna su mag si nag moo di bu aysa انطلقي يا بني. ñii di ay yéefar jàppoon leen wutal leen ay nit ñu soxor ñu leen di garde kon nag léegi ñu ngi gàddu ki nga xam ni moo di zinnira zinnira moom jotagul tuub nekkagul jullit waaye nag am na cofeel ak xaritoo gu ko lënkale ak kooku di ibnu bu aysa kon nag kii moom kenn réew mbiram moo di abu lahab xam ngeen ni bàyyi la ci yonent bi bàyyi tax la ci yonent bi ndax moom ak bàyyi yonent bi ñoo bokk waaye ci film bi weesu gis ngeen ni ko yàlla xase ci tabat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab loolu yëpp yàlla xase ko ci ne dana alku te itam dana dem ci mbugalum yàlla ndaw si ci wetam moo di saara abu lahab nag moom ñaari mbir rek mooy affaire am naan sàngara ak toppatoo bor yiñ ko ameel wala bor yu mu amee ay gis ngeen ni jëflanteem ak kii di adi te adi soxna si soxnaam la takku ko waaye ñoo nekk ñoom ñaar ñu gaañ abu lahab lañu ndax gis ngeen fi ñu mujjeek abu lahab fii weesu nee na daal انظري كيف تركه الشراب صريعا sàngara bon li muy def ci gor xoolal ma وتمشين بين صكوكه abu وتطلعين على lahab أسراره. ni mu tëddee man di ñàkk xelam loolu yëpp itam ñu bàyyi ci xel ne sàngara jamono bii amul dara lu ko tere woon amul dara lu ko aayaloon ndax booba lislaam mi ngi doog a ñëw waaye amagul lenn lu ci yàlla waxagum ci mbirum sàngara ci ne dagan na wala aram na ku mel ni ñoom abu jahl nekkoon ci تكوم الرجل ñoom ñaar ñii nag seen pexe ci abu lahab gisoon nañ ko ci film yi ñu génn te moo di وسيد من سادات قومه. alal ji nga xamee ni moom la leen abu lahab ameloon fexe nañu ba jot ci anam bañ ko bëgge waaye adi yu mi ngi ñaawal abu lahab nee na xoolal kii nga xam ni sang la notable la ci biir xuraysin xool ko ni mu mel fii kon ngeen gis ni kon bi l'islam laate ñëw sàngara doon na def la mu daan def ca nit ñi tamit te mooy ñàkkal solo nit wàcce darajaam adi yu moomu ñu bàyyi ci xel ku am solo la لم تبطئ عني في خبر الفتاة وتستحق المكافأة ولا Sara nee na yow sama jaam bi indi la guloo ma benn xabaar ba tey ci aju ci sama ku jigéen kooku ñu ma dénkoon te moo di Zinnira ndax Zinnira ak Sara am na lu leen feqale te Ummu Jaadar moo leen boole moo di Sara dafa bëgg ku ko njabaral te kooku nga xam ni moo di Zinnira ku mën njabar la waaye addu yu mi nga xam ni ci xel la sukkandikoo pour dégg diine ci xel la sukkandikoo pour weddi diine ñu bàyyi ko moom it xel ndax xel mi day liggéey te li xel mi di liggéey ñaari yëf rek la bëgg naa weddi diine ju bees ji fi am muy diine lislaam waaye tamit bëgg na ko gëm te lépp ci xel mi la nekk ñu seet nag ndax weddi gi moo gën a wér ci xelam wala ñàkk weddi moo gën a wóor ci xelam loolu moo tax fu mu toog rek ngeen gis ne ku xaw a jaaxle la mooy doomu zalim nelawatul guddi nelawatul bëccëg ndax moom borom xel mu xóot la lu muy weddi ci xel la koy teg lu muy gëm ci xel la koy teg معتقل عند أبي الحكم ابن هشام. Sara nee na ko addi yu gaawal sa rakk Abu Jahlin jàpp na ko yeew na ko ndax Abu Jahlin day jàpp jullit ñi gëm Muhammad gëm yàlla di leen toroxal waaye am na lu giir bani addi yi nanguwul يوم حملنا إلى دياركم أخاك ذؤيبة هذا الصابئ مقيدا في الحبال kon nag addi yoo ngoog ولكنه عاد فأزعجنا góor gi daf koy nettali lu am nee na ko am na ci jullit ñi ñu jàpp sa mbokk koo xam ne yéen a bokk benn baay waaye nag boo gisee ñu jàpp ko ak jullit ñi moo di dañ fee xewal lu kenn musul xewal yàlla kenn la kooku moom ku ko fi xewal ñu teg la lu metti sa rakk jooju nag
ci ñu gëm l'islam ci la bokk kon nag moo waral ñu jàpp ko ndax ñun duñu bàyyi ku ñu sonnal fii فإذا انفض في السوق عدت به إلى ديارنا فنكف. Adi yu daal di ne dëgg la ñun ñëpp ay kilifa lañu kon nag sama rakk jooju ngeen jàpp naa fexe rek ba teg ci sama loxo ci moom mën koo delloo dëkk ba ndax ca kaw ga la dëkk rakkam jaañu ngi noonu nag muy ibnu Buaysa yaayam a ngi noonu muy Buhaysa mi Zalim daan suul ay doomam te mu sonn léegi nag mi ngi ñëw fi jullit ñi nekk seet si doomam ndax xam ngeen ni diggante ndey ak doom dafay sori kon nag ibnu Buaysa mu góor mi sonn na te li ko sonnal moo di ay mbokkam dañ koo ba te coono bu nekk daj na ko fii ci mag هل تزوجت نوار حقا؟ yaay ji nee na ko ndax ما قلت لهؤلاء؟ ndax sëy ngaak Nawaara ndax takk nga Nawaara عرضت عليها الزواج mu ne ko wax naa ko ko ولكنها خافت أن يكون لنا أبناء waaye nag يجري عليهم الرق boo gisee Nawaara lank te mooy Zinniira moo di dafa ragal تسدد كتاب ëllëg عقدها. ñuy suul ay doom loolu la ragal يا ليتني كان لي مال. لا أفارقه ولا يفارقني فإذا انفضت السوق عدت به إلى ديارنا فنكف. Adi yu daal di ne dëgg la ñun ñëpp ay kilifa lañu kon nag sama rakk jooju ngeen jàpp naa fexe rek ba teg ci sama loxo ci moom mën koo delloo dëkk ba ndax ca kaw ga la dëkk rakkam jaañu ngi noonu nag muy ibnu Buaysa yaayam a ngi noonu muy Buhaysa mi Zalim daan suul ay doomam te mu sonn léegi nag mi ngi ñëw fi jullit ñi nekk seet si doomam ndax xam ngeen ni diggante ndey ak doom dafay sori kon nag ibnu Buaysa mu góor mi sonn na te li ko sonnal moo di ay mbokkam dañ koo ba te coono bu nekk daj na ko fii ci mag هل تزوجت نوار حقا؟ yaay ji nee na ko ndax ما قلت لهؤلاء؟ ndax sëy ngaak Nawaara ndax takk nga Nawaara عرضت عليها الزواج mu ne ko wax naa ko ko ولكنها خافت أن يكون لنا أبناء waaye nag يجري عليهم الرق boo gisee Nawaara lank te mooy Zinniira moo di dafa ragal تسدد كتاب ëllëg عقدها. ñuy suul ay doom loolu la ragal يا ليتني كان لي مال. إذا لاشتريت به حرية. soxna si nee na aka neexoon ma mën a takk لكن gune gi أباك لا يترك امرأة tey tamit jox la ko mu nekk sa jabar waaye li ma ko doon mën loo dëgg-dëgg حتى مهري moo doon استرده ma منه génne ko ci njaam ba noppi حتى ndax ميراثي من أبي Nawaara ku nekk jaam la حتى ما أهدته إلي أمي من الحلي góor gi سلبني nga xam ne moo di كل شيء. Zalim soxna saa ngi koy fàttaliku ndax Zalim kenn du ko fàtte rawante naak soxna si حاجتها هنا أنتظر ما تأمر به أم جميل في شأن. وما لها به ñoom ñaar ñi أرسلت إلى أبي جهل kii di Saara أما ak ki nga xam ne moo di Nawaara إلى هنا wax naa leen di leen séqale إني سألت. moo di Saara mi dafa luye ndaw si te mooy Nawaara ngir mu koy njabaral ngir mu koy أما علمت liggéeyal بخبر مولاتك أم جحدة waaye nag ki leen boole moo di Ummu Jahdar léegi ndaw si daal na ko ni لقد ماتت am na xabaar bu feeñ أما سمعتي war ngaa kontaan ماتت أم جحدة moo di ne sa njaatige bu njëkk bi Ummu Jahdar dee na البلد والعبيد والحظيرة màgget na منذ الآن feebar na ولايتي dee na kon nag gannaaw tey إلى مولاتك yow من kat مولاتي؟ ci sama loxo nga جميل بل fi أنا muy waxe loolu am ko dugg si ne ko wuy jil sab sang إلى ولاية سارة Saara daal dina ko ni amatuloo benn sang سأشترك في تركة الساحرة man maay sa إلى sang أن تفعلي. ومولاتك man maa la donn ci Ummu Jahdar ndaw si lam كان لله وحده. ndaw si tudd na wax ju rëy كان لله وحده. nee na nag tey ma wax leen dëgg لله وحده. kenn duma moom ku dul yàlla لله وحده. yàlla dong mooma moom kon nag ndaw si gis ngeen leeruk ngëm dugg na ci xolam ndax ku yàgg jaari ci taal di nga nugg yàgg jaaru ci taal nugg rek lay indi moom du woon jullit moom Nawaara waaye fii la dëkkoon ci jullit ñi daan leen déglu di sàcc di leen déglu ànd ak kii di soppeem di ibnu Buaysa tey jii nag bi ko ki ko moomoon de keneen bëgg ko am moom mu ne leen du ma ko nangu yàlla rek ma moom kon nag gis ngeen lislaam mooy libéré nit ndax ku yàlla moom kenn dootu la moom loolu la laa ilaha illa allah di jëriñ ibnu Buaysa ngoog ak yaayam ak coono yu metti yi ne خبرني يا ولدي nee na ko wax ma doom فيما يحتجزون هؤلاء waaw lu tax gaa ñi jàpp ñu ماذا tëj ñu fii يريدون بنا ndax yéefar yi ñoo leen jàpp منذ ما جئت إلى هذا المكان mu ne ko bi ma fi ñëwee ba nëgë ni si وأنا أرى أمورا لا أفهم maa ngi gis yu ma xamul lu mu doon ما بال أصحابك
waaw yow say xarit yi lu ñuy doxal لماذا يضربون بالسياط waaw lu tax ñu leen di duma ويساقون مقيدين lu tax ñu leen di jëng lu waral loolu ah ku gëm yàlla rek fii ñu jëng la te doomam dafa gëm yàlla doom ji nag moo war a tontu أرأيت إلى أصحاب هؤلاء mu ne ko ndax gis nga gaañ yi ma àndal كلهم بهيسة ñoom ñëpp عيسى ah li la dala leen dal أرأيت إلى الذين هاجموهم وساقوهم mu ngoog boo déggee mu ne ko ñoom ñëpp ay buxaysi yu ne lañu moo di soxna see tudd buxaysa ما أفهم كلامك kon nag li la dal moo leen dal maanaa ñu leen ëpp doole di leen def lu تكلمت بهيسة ñaaw rek la فأفصحت عما في نفسها أمام ظالم ah nee na yow li nga xamee ni moom nga daj ci sama baay di tooñ gu metti ak ëpp doole duma la كذلك sonnal la noonu la sama mbokk yii ma bokkal lislaam من الحق ñoom it jàpp gi ñu jàpp ci dëgg jàpp gi ñu jàpp ci waxu yàlla ولكن الحق ci lañ leen sonnale لا يموت waaye nag ku bëgg a rey nitu dëgg mën nga koo rey waaye dëgg mënoo ko rey يجهر بالقرآن ñu dem nag ci Adi فألقيت سمعي إليه Adi yi ba tey ca xelam ma وأرهفت حتى استوعبت ما تلاه mu ngi jëfandikoo xelam ñu bàyyi ci xel ndax bind la bu ku nekk war a jàng Adi yoo ngi waxtaan ak Khalid ibnu Saïd xalaatam sori lool استحسنته واستشعرت رونقه وحسن سياقه nee na li nga xam ni moom la ñu wax ne alquran la ولم يسبب te jóge ca yàlla te man kat gëmuma ni ca yàlla la jóge من كلام waaye nag ولكن أحد sama xel may na ma nangu ne wax ju jekkaa ngoog في معانيهما wax ju rafet a ngoog لفظهما أو سياق wax ji fees na dell ak ay maanaa lu mu wax moom wax ji ngeen tudde ko alquran wax la joo xam ni daanaka mësee su ko mën a dendaleeg waxu nit حتى تجدها تتلألأ ngoog بين سائر الكلام nee na wax ji كجوهرة بين dafa الحصى mel ni ki wurus la dafa mel ni ki day melxati ndegam لسان عربي jamaa la bu doon jamaa day melxati mu ne wax ji nga ma wax ne alquran la رسول الله gis naa ni ñi fi gën a mën a wax mënuñoo wax wax ju ñu mel Khalid ibn Saïd ne ko yow loolu di wax te ñëw ci yoon ci Yàlla Muhammad قالوا ndax am nga ci xel لن ak xalaat نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا Adi yu nee na yéefar yi moom nag ki la bokk waaye nag xel bee rëy نخيل nee na taxaw nañu ci kanamu yonent bi ne ko duñ la gëm mukk lu dul mbeddi Makka dëkk bi nga fexe ba mu soppeeku ay dex boo ko defee ñu gëm la yow Muhammad تسقط السماء كما ولا زعمت بوك. علينا nga def dëkk bi mu naat wala boog nga wàcce asamaan si بالله mu nekk والملائكة قبيلا ay dogit ñu gis أو يكون ولا لك بيت من زخرف malayka yi di wàcc jóge asamaan ñëw ba ci sa kanam ne Muhammad yàllaa ko yónni ñu gëm ولن نؤمن لرقيك wala boog yow Muhammad حتى تنزل nga yéeg علينا asamaan كتابا dem indil ñu نقرأه. li ngay naan yàlla la ko wax ñuy gis waaye nag loolu yëpp sax boo ko defoon yéeg duñu la gëm سبحان ربي هل كنت إلا بشرا Adi yu nee na lii day biñ ko waxee Muhammad nee na leen يا بشراي man nit إذا dong قد la آمنت يا عدي yàlla rek may xamal lu ma xamalul duma ko xam Adi yu nag moo wax jooju te muy waxu yàlla Khalid ibnu Saïd ne ko yow day kontaan naa ndax lii ku ko gëm war a gëm yàlla mu ne ko defal ndànk القرآن defal ndànk فلم لم تلتزم رسول الله Khalid ne ko فتسمع منه yow lu la teree dem gëmi yonent bi lu la teree gëmi yonent bi mu ne ko jotagul أروض كبريائي mu ne ko boo gisee nag demuma gëm yonent bi man dama égoïste dama rëy du ma xëy rek nangu ndax man dama nanguwul dem rek gis nit ni man ne maa ngi koy topp ndax suñu giir xamul loolu nampuñu loolu te itam sama deret lu ciy daw moo di ne du ma nangu kenn féete ma kaw gis ngeen Adi loolu nag ba ci àdduna si mi ngi am loolu nga xam ni moom la philosophie du tudde le moi directeur nit ki ci boppam xelam doy ko ba àdduna si استطاعوا أن يقولوا defe na ni xelam rek mooy dox أما أنا ibnu kii nga xam لا ni أستطيع moo di Buhaysa استطاعوا ذلك ak لأنهم doomam اعتصموا بالملك الذي لا يغلب ibnu Buhaysa ملك السماوات doom والأرض jaa ngi koy bëgg a dugal ci lislaam الذي لا شريك ndax soxna له si dafa ñëw foo xam ni gis na ni gaañaa ngi gëm lu ñu gisul
ربي ورب doom ji ne ko gëmal borom asamaan mooy sama رب borom العالمين di sa borom عبدوه وحده te itam طهر قلوبهم من الخوف mooy ki nga xamee ni ku ومن baax الرجاء إلا فيه moom ngay jaamu عبدوه وحده soxna si ne ko ku ñuy jaamu moom kenn rek ñun xamuñu woon loolu ñun day li ñu xamoon mooy jaamu ay yàlla yu bare bare tey nga ni ma kenn la ñuy jaamu فما شأن الأصنام والآلهة mu ne ko waaw kon nu ñuy def suñu xërëm yi هذه مخلوقات تصنع ولا doom ji تصنع ne ko xërëm yi nit a ko tabax nit a wut ciment nit a wut xeer nit a ko gàddu yóbbu ko néegam di ko màggal kon kooku matul dara jaamu ki mat dara mooy yàlla فلا معبود بحق إلا الله mu ne ko kenn yeyoowul ñu jaamu la ku dul yàlla yaay tuubal yaay ji xamul woon loolu فإن فعلت mu ne ko waaw bu ma ko defee nag أصبح كأصحابك ndax danaa mën a mel ni yéen قل الحق ولا أبالي بظالم أجل mbaa kon danaa mën a libre من يؤمن ba بربه zalim dootuma teg lu ma فلا naqari يخاف ndax ku بخسا ولا taxoog رهبا yàlla dootoo am dara lu la naqari doom ji ne ko waaw waaw boo tuubee rek nekk la nga doon بين الركن والحجر ثم يصلي صلاته bu ñu demee Makka gis ngeen ca Kaaba nga xërëm yi ni mu màggee kenn ku ci nekk giir gu ci nekk ak yàllaam waaye ñaari mag a ngoogu toog di waxtaan ñi ngi wax naan gis nañu Muhammad fii ci ruknul yamani mu nga taxaw foofu doon julli ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam ngeen Kaaba gi ñoom ñëpp ñoo ko bokk waaye nag da nga gis jullit bu ñëwoon ak yoon Yàlla Muhammad di màggal yàlla ci Kaaba gi waaye ci sa ndeyjoor mbaa ci sa càmmooñ dig fa gis yi tamit yéefar boo xam ni moom tamit mu ngay wër Kaaba ga loolu alquran wax na ko wa ma kaanat salaatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya إذا ما رأيته سجد هنا فلأطأن عنقه بقدمي حتى تبرز عيناه kilifa gi nga xam ni moo di Abu Jahlin nee na man daal li ma wóor bu ma gisatee Muhammad di sujjóot fii ci kanamu Kaaba gi danaa jël sama tànk teg ko ci loosam damay xaar ba mu sujjóot ndegam dafa am yàlla ju muy sujjóotal waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin Nawaara هكذا يفعل بي